maa ngi nag waaw ñii ñëpp ñii ñëpp nag maa leen ni waaw waaw xam rek kii quoi naas waaw billaahi maa leen ni nuyu quoi billaahi walaay taalaay tout nag waaw ñaar en waaw lii naas ñëpp maa ni ñaar en GB bi nag voilà wa naas nag tout nag billaahi walaay taalaay ñëpp waaw naas Moodu nag maa ngi nii fuu bi nag naas billaahi walaay sël nag en xolo mi ngi nii nag sël billaahi walaay taalaay rek billaahi yow bi may sa ñaata combat. kii bii mooy nag bii mooy nag sama waaw xam nga rek asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu maire fi taxaw ak booy kii nag mooy Mo Dof Gane di wàcc suñu combat incha allah le premier moom nag suñu mbër la quoi te ñun moom rek la ñu am moom rek la ñuy topp ñu keneen ku dul moom ku am sa mbër na nga ko téye noonu la fa demee maire yi nag sonn nañ ci combat bi ba combat bi taxaw ba léegi nii ñu ngi siy sonn mooy loolu ak kul naa bu mag bi dofu moo dofu maa ngi nii ragaluma sax loolu xalaat ñàkk la moom nag muy nii mooy loolu ñu ngi koy jox nag mu nuyoo yaa ma gën a xam. bismillah rahmaani rahim waaw comme waaw naas billaahi demee waaw waay rek moo Moodu waayo rek billaahi mii ni sël billaahi walaay tallaay naas billaahi bu os bi bu dof bu os bi sël rek tous billaahi walaay tallaay maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ku nekk sa tur sa sant waaw di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñu fi nekk ñëpp ak ñoo xam ne dëkk fi ñu fi tey nag ñu ngi nii koñu étoile ñu ngi fi war a wane tey jii nii suñu mbër kii nga xam ne mooy Mo Dof moo war a bëri le 1er juin premier combat am arène nationale tey jii nag ñu ngi nuyu si kaw ñaar tali si kaw ba suuf Grand Dakar benn tali Biscuiterie di ci woo ñëpp nag pour ñu ñëw soutenir suñu mbër ñan nag suñu mbër la ñu am suñu mbër gox fii la dëkk daw laaxul fii la juddoo fii la yaroo fii la màggee booy bu ndaw la mi ngi nii war na nag bu duggee si làmb ñu ñun ñëpp ñu xar suñu tànk tubay jàppale ko wane ni carrément moom la ñuy yóbbu stade moom la ñuy yóbbu waaw bu ko defee nag tey jii nii ñu bàyyi suñu mbër mu wax gaay nuyu ñëpp woo ñëpp si làmb ji di woo ñaartali nag si kaw ba suuf na ñëw jàppale suñu mbër parce que ñun suñu mbër lañ am te doomu gox bi buy bëre ñun ñëpp dañoo war a xar suñu tànk tubay ñëw wàcc si terrain bi jaayante ko lu mu jar nag dañ koy def Boy Niang 2 nag waajal ak say mbokk ñun ñoo la gën a dof fuuf fii ñaartal la ñun amul ñun ñuy ragal amul ñuy daw laaxu di la waxal nag le 1er mai yaa ko fa am ñoo ko fa am Mo Dof bi mooy ñëw bu munul wax bi bu dër bi bu OSP ñëw gis nga Modou mi nu mel nii asa dafa contact dafa mer ba mu mooy nii nag loo dara de yaa ni loo dara de ñun foo pare nañ fépp loo waajal ak say mbokk ñun pare nañ fépp dëmb yi ñoo ñëw suuru combat ba kulu naay nooxóor yi ñëppay génn jookee yi ñoo ñëw waaw lu waay indi nag ñu wecc la kuy lu waay indi ñu wecc la laa la wax di la xamal ni nag Modou ngi nii gis nga dafa entraîné ba dof ba mënul wax Modou comment t'appelle di sax mënu ko wax ndax entraîné ba dof dafa entraîné ba dër moo looy wax yow waxal waaw amoo sol billaahi walaay taalaay yow boy tous nag billaahi walaay taalaay doo xool xanaa yow ñoo kase sol billaahi bëri mooy loolu nag moo tey booy bi boo ko jàppee loo ñu mën a wax ni moom ngay def booy nga xam ne dañuy teel a pare teel a ñibbi yow moo rang la koy rang bi gaaw doo ko dew moo kase bu toppi billaahi walaay taalaay billaahi ah yow booy seen yow bu dofee tous billaahi walaay
Seul. ah may ko loolu. waaw comme loolu di leen waxaat nii xoolal mooy nii comme lu mu leen wax rek mbër bu dof baa ngi nii Modou Lo te gars yi bàyyi leen ko xel mu ngi ñëw te gars yi mbayar maani pare leen. day teg lépp bilaay enjeu ak lépp a ngi fi. baki Serigne Touba day teg ba jeexal ñun lu ñu am jël quoi bilaay walaay taalaay day teg ba jeexal mooy loolu mbayar maani nañ pare. man la Bébé Aada de ñun du ñu gagal daga bu ñu gagalee doon koo jigéen ay booy ndaw lañ dañuy entraîné ba wow kongu booy nii nekk fii nii di saaf-saaflu dañoo bëri wax quoi bilaay walaay taalaay te lu si kanam nga wul bët ñun suñu booy fu ñu nekk dañ koy raw bu soobee yàlla Modou du gagal daga duñ tiit bilaay laa ma ji jël rek dem la bilaay walaay taalaay day daw rek. waaw comme noonu rek moo essant yi nag na gars yi déglu nga wax ak gars yi nga wax leen ni carrément lii moo fi am na gars yi préparé xam ne yow lii nga indi si làmb ji bul dox. ayo see. billahi wallahi tallahi. see asaani. billahi dof sa. pare nga yow. moo. billahi wallahi tallahi. nga jàppee boobi loo koy def. waaw. billahi wallahi tallahi. moo sël. ren muy gaaw. billahi wallahi tallahi. billahi wallahi tallahi. dof sa. waaw mama. waaw man amoo li may wax bëriwul quoi man bëri na boobu laay waxal amaana yow mbëri gën a bëri sax duñu mbër kii mooy mbër kii mooy bu wopp ñun kii la ñam ku yor sa mbër na nga ko téye kii fii la juddoo paasul ñëw ku booy bu ndaw la kii 2008 la juddu mais li ma la wax nag bëriwul comme nu booy bi wax yéen ku am kuy teg na nga woote si numéro bi 77 868 39 27 ñu encaissé leen li njaaleen ñu naan yow bëriwul kii gars yi xamaguñ ko mais combat bi dañ koy xam wóor na Serigne Bamba combat bi dañ koy xam ñu ngi gërëm nag suñu maire yi ñoo ngi gërëm maire Aïssa Paul ñu ngi koy gërëm ay ñoom Cheikh Moussa ay ñoom Ndeye Camara ñu leen gërëm bàjjenu gox mais yow bëri na boobu yow booy bëri na boobu am nga combat nag bëri na boobu noonu xaw ma fan nga dëkk mais am nga combat barki alxuraan ñu ñooy kulu naay bu ñu génnee rek ngeen xam ne génn nañ wala na ñëpp ñoo jàpp si combat bi ay Mbaye ay Omar Diaw ay maire Fata ay Modou Cissé ay Kém ñoom ñëpp ay Semu Ibou ñëpp bàyyi ñu kenn na ñëpp ñëw jàpp si combat bi bilaay walaay ñu jàppale suñu nga day jëm si kanam ay Faye Ndiaye ay mbir boobu ñoom ñëpp xale jigéen ñëpp ñëw ay Thierry Mbaye ñëpp ñëw na ñëpp ñëw jàpp si combat bi barki yàlla taalaay côté yooyu noonu la bilaay Boña 2 am nga lamb de bilaay walaay am nga lamb bii di yooyu de bii Modou dofi la bu ës bi ay wala jàppee le premier léegi la lay ñaan taxawal si digg géew gi bul daw bu rasul waaw dërëm lañ lay jox nga wecc ñu force dërëm lañ lay jox nga wecc ñu force wala ñu dëgg sa loxo bilaay walaay taalaay bu dofi la le premier ay rek dem amul roxo ayo boy Singa. waaw mbër nag baa ma bàyyi mbër mu woo ñeneen ñu muy woo si làmb ji mbër ñan ngay woo si làmb ji woo leen. waaw nag. waaw naas maa ngi koy woo. muy kii nag dégg nga. Mam Sall woo. Mam Sall kese sën. maa ngi koy woo bu baax nag. waaw di wax waa ñaatali Grand Dakar Biscuiterie Bentali Asalem ne booy bi solo drapeau étoile drapeau ñaatal la sol di woo ñëpp di wax booy ñaar deux yow génneel góos nga ma jàppee ñaar rek bii la loolay kana yow bébé góos nga bébé Ousmane laa lay yóbbu léegi doo dërëm boo dugalee benn baaraam loxo ngay ñaax billaay wallaay du aw ñu mun bis balaa nga xam ne fii étoile la gën la undu gën la kilin boo ñu jaayee merci dañ lay gém nga woo ñu saay-saay bi nga woo dërëm billaay wallaay nga woo dërëm waaw gars yi comme noonu gis nga lu tax ñu daw dugg si gaala bi sax amaana gars yi ñu songu baay ñu songu boo xam ne gars instant mooy loolu pour bañ a yàq interview moo tax gars ñu ñëw dugg si gaala bi yaa ngi comprendre moo tax ñu ñëw dugg si gaala bi nii pour wax ak gars yi yee kon boog léegi instant nii ni ma leen wax nii
baa ma jox mbër mu kon ne interview bi ñu mën a wax ak suñu adversaire tegal ko lu tar bi bu cur. voilà billahi naaj nag ay yow booy non yow booy billahi wallahi yow booy la bis laa la nii bu ma laa la waxal waaye neewee laa la wax waaye nii laa la wax nii laa la wax nii booy moo sën topic waaye kalm bii waaye bii dafa dof de bii dafa dof merci mu gog nag bii dafa dof de booy moo sël nag mu dof bi waaw mi nii topp booy bi waaw man la dofu Modou. waaw man la dofu Modou la kii dafa xoolal Modou dof yi xam fu mu jógee. kii xoolal dafa dof ba gars yi tuddee ko Modou dof. waaw naaj nag dof la te dof kenn du ko conseillé barki alxuraan karim billahi wallahi waaw waaw non sax mais ay nekk ci xam nga waaw ay naan booy bi lii lële sëñ bi kii xoolal billahi wallahi kii laa lay wax nii non tënkee booy booy fis te pour rek laa walaay tàllaay nice ay góos daa rang yëmuy kii la kay moo tax tey la maa ko doo waa xoolew moo sël rang yëmuy gaaw pang billaa walaay tàlla te nee na waa Grand Dakar ñaari del ay tapet lañ tapet non billaahi non mukk waaw nice na mais booy yow tagg seen yaram yëpp ay ñoom Arafa 2 booy di tagg seen yaram booy yëmbali gaal booy ñu suñ gaal ñu yëmbal de buñu daanee booy boobu noonu préparé yéen ñëpp ay ñoom signal booy di bandulu yëpp kii bu dof bi la te dof kenn ko conseillé billahi wallahi wa taala ñun NCB lañ dëkk xanaa déggoo NCB lañ dëkk Grand Dakar Biscuiterie bu ñu ragalee rek dañuy tàpp suñu ñaari xuur yi yóbbu ko fële billahi wallahi wa taala daw ñu dara dawoo leen dara buñ ci tasantee ngeen xam ne dawoo leen dara di woo boo yëpp ñuy mobiliser laa la wax kaar yi oto yi ñëpp ay taxaw ñu dem na gars yi dal rek yow lan moo tax nga dugg si waay yow man waay jàppale paa bi lan moo tax nga dugg si làmb waay man gaanu waay waa dama sonn quoi billahi wallahi tallahi billahi gaan waay man tamit ji waay dama sonn billahi dégg naa daw da ngaa tapet daw milieu pour nekk si yoon moo tax nga dugg si làmb dégg naa tapet nga moo tax nga dugg si làmb non sax billahi waa mais waay ragaluma de billahi wallahi taalaay nag waaw ngok nice yow tey jii yow boo demee ba dugg si biir géew gi yow mbër bi ngeen jaaxaarloo lan nga koy def yow mbër bi ngeen xoolante arbitre ne prix génn seen diggante loo koy def noq waaw noq mais est-ce que di nga daan nice billahi nag non waxuma la dama ne est-ce que di nga daan booy ka man waaw wow inshallah nag inshallah rabbi booy bandi la nag ñoom wala alhamdulilah sax dëgg la ma la xolal waaye waaye tuus waaye yow billahi wallahi tallaay nag
naas ñooñu ay daw laaxu lañ. te mooy loolu. waxal booy baale nga wax leen ni ñuy dégg. ah booy baale nag. ay daw laaxu ngeen. booy nag. waaw. te mooy loolu nag. dégg nga naa. voilà. Laurent yow laa waxal tapet nga. yow booy bu paree ci Boy Niang 2000 si yow la jëm tapet nga. ñuy wax ngay wax xaw ma naan ay Pam Ndoye du sa morom booy ñooy sa morom tapet nga. voilà mu ngoog nag ñëpp tout. billaahi naas. moo daa pare. waaw. ay booy nga yoon nag. ay booy yooyu nag. waaw. ay ñuy naan noo booy ay booy yi nii lii ak lii booy Modou la de billaahi nag naas xolal mii nii nag moo sël deret waaw. mais ñi wax yow tapet nga lan nga leen di wax ñi nga xam ne dañoo ne Modou Dof tapet la loolu leen di wax. waaw. amee rek xam nga ay ñooñu xam nga rek ay ne naan kii la waa mais ku ne booy bi lii mu ne ëpp Dof dafal attention nag waaw. tey jii yow sa lamb dégg naa tey jii am na yenn booy yoo xamante ay waay ngeen comme ay ñoom calque bu Grand Yoff. waaw est-ce que yaa ngi dégg ak yeneen. naas alaya banlieue bi. naas yow booyoo noonu nga war a lamb war leen boole est-ce que tey jii di nga bëri ak ñooñu ñëpp. waaw. billaay wallaay. Dof sax tout xoolal lii laa waa incha allah waaw. billaahi waaw. ñan nga fi bàyyi si lamb ñan. kal ñan nga bàyyi si lamb ji. fii rek fii xoolal mii nii nag fii rek kase waa mais yeneen kii yëpp mooy loolu. dégg naa tey jii nii dégg naa yow tey jii da nga pare képp koo xamante ne tey jii def na lu bon waa town muy waa Grand Dakar da nga pare pour éliminer ko. incha allah rabbi. léegi yow lan ngay wax ñi nga xam ne def nañ lu metti waa town lan ngay wax ñoo xamante ne. waaw yow waa yow gaan waay bor la quoi. waaw. billaay wallaay waa te xoolal waay yow. dañ ko waay dañ koy waay waay dañ koy. naas. mais Modou bu gis bi ngay waxee dafa mel ni yow métti tu xol ngay waxee lan moo la métti. waaw Modou lan moo la métti lan moo la métti lan moo tax ngay waxee ngay wax ni am métti tu xol lan la. waay. ci kili la quoi waaw. defatu cikiri bi moo la métti. waaw. yow defatu cikiri bi. billaahi. dafa mel ni defatu cikiri bi Modou Grand Dakar yëpp la métti la moo waral loolu. waay. ndax waay xam nga rek ay ñële gaan xam nga ay naan ay noo ay xam nga ay naan noo ay booy yi nii ay lii ne ni mel nii ak nii waa mais gaan ñun tamit gaan wala waa ay jàmbaar leen gaan billaay wallaay tallaay billaahi. lan ngay encouragé ci kii lan nga koy encouragé. moom waaw comme waaw naas billaahi. sa waay la quoi waaw voilà. sa waay la sa doom. waaw. yow léegi billaahi wallaay. yow lan ngay wax ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi koy bëgg yëpp comme ay buusita ñu ngi koy laaj lan ngay wax buusita. maa ngi nii nag
merci. Bou Siteu yow lan nga koy wax. Ayca. boo paree si lamb ji da ngay wax Bou Siteu. ah fils rang muy gaaw maa ngi nii. lan mooy rang muy gaaw xam nañ ne yaa ngi nii lan ngay wax Bou Siteu lan. waaw xanaa da nga ko ragal da nga ragal Bou. non sax. kon lan la waxal ak moom. non sax ay yow ay moom waaw ay mi naan noo ay kii lii ay caacoo ay lee waaye ay lële wala lële yow booy sën bee nank rek waaw laa léegi lan ngay wax waa Ahlou Lamb. waaw nañ la xaar ak lan. ay kaar ay kaari xolal mooy naan xolal rajax rek gaa naan ay waaye kii kan la ñu ne ko attention bu toppi la kase seul billaahi côté xeex bi. waaw côté xeex bi fan nga si tool. waaye est-ce que mën nga xeex. damay naas barki alxuraan billaahi wallaahi tallaahi incha allah rabbi na ñan ngay woo. waaw ay waaw maay waaw ay ñoom kii ay ñoom waaw ñii nii waaw tout nag billaahi waaw waa Grand Dakar. tout nag ñaari tali. tout Banlieue Télé. tout Diso. tout Jangalaat. tout Taïba. tout Kuréegi. tout da nga yaay woo waa Diamaguène. tout kal non déedéet ah. non ay ñooñu waaye yow waaye yow waaye moo rankil la quoi billaahi waaw xaar après damay santaat xaar ñoom moo tax loolu nga xaar kii day wax moom mbër la day ñëw bismillah ñu ngi nuyu monde entier ndakaaru jël job sangama cat ba cat ale ba ale jëli bu ñuul bi doomu dëmm bi maa ngi nii de bilaay walaay ñu lay woo si combat bi bu baax nga ñëw jàppale ñu suñu mbër mooy bëre di leen wax nag maa ngi ñëw daf leen si nànk rek booy bu ndaw baa ngi nii dëgg ës dëgg kiriñ dëgg undu taamu leen dëkk suñu ragalee ñu sooy ñu ay përik ak ay coquette bilaay walaay moo nag mu ngi nii mooy bu dof yi ku am sa mbër na nga ko téye ñu moo rek la ñuy topp ñu keneen noonu nag dafa demee. waaw comme noonu nu ko gars yi defee quoi maa ngi woote waat comme ni ma woote woon sànq di woo nag monsieur le maire Iya Diallo borom Grand Dakar kontaan nañ si moom trop waaw gis nañ nu mu jàppee si combat bi Iya Diallo di la woowaat si làmb ji parce que gis nañ ni nga jàppee di woo monsieur le maire tamit Djibril Wade gaan combat bi sa combat la di woo Médoune di woowaat Simou Diouf bu baax di woo Samba Jean Baptiste Samba Diouf ñu ngi lay woo si combat bi di woo ñëpp si waaw comme noonu di woo Jean Baptiste borom Grand Dakar di woo ñoom Diko ñu ngi lay woo si combat bi Semou Diouf ñu ngi lay woo si combat Abakara ñu ngi lay woo si combat kii sa mbër la mooy nii ay Ada Fass 2 yaa ma gën a xam ñooñu yaa ma gën a xam noonu la fa demee te kii yow sarax la sa mbër la ñun moom lañu am yaa ma gën a xam dimbalul ñu ko comme li ngay def ñoom Ada Fass mooy loolu noonu yow Baye Fall nga yow taalibe Cheikh Modou waaw ñëw nañ noonu ak Baskara ñëw nañ sa gaale dem fekk ñu la fa di woo Djili Mbaye monsieur le maire Djili Mbaye ni nga jàppee ak Souleymane Baara Diouf Souleymane Badio ñu ngi lay woo Souleymane Badio si combat bu baax nga ñëw jàpp si di si woo tamit Semou Diouf waaw Semou ñu ngi lay woo si combat sa combat la Semou bu maire ay sa pël ñoo ngi nii di la woo sa booy Djili Mbaye ñu ngi lay woo si combat bi di woo Diko di si woo ñëpp waa koñ bi gayeen ñaatale Grand Dakar na si gars yi jàpp bi yaa ngi nii génn waaw ñu lay woo yow ak Sa Touba yaa ma gën a xam kii ndaw la quoi daa nekk si yoon foo ngeen dimbali ko noonu la fa demee bëri boobu nag lu ñu koy wax bëriwul le premier na nga teel a ñëw stade teel a ñibbi noonu la fa demee. waaw xaaral comme di woo comme ñooñu nag di woowaat xoolal waa kaw bi waa diaspora bi di woo papa yi sëñ Cheikh Saïd ñu ngi lay woo waaw jàppoon nga si combat bi nag premier combat bi Saïd borom Belgique ñu ngi lay woo di woo waa Samba Dramane ñu ngi leen di woo Papa Cissé waa kaw ba
ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàppale Mo Dof waa suuf fond waa raay ba yow yaay woo ñooñu mbër wool ñooñu. waaw noonu rek billaahi naaj nag ak waa kii waaw ak waa saaba nag tout nag billaahi naaj mooy loolu waaw